salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi am di jàmm yéen ñi taxaw di ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar ñu amaat mbég mu rëy ñëw ci suñu ay émission sunu yaakaar ni ñu ko baaxoo di def di wéyal li nga xam ne nag si la ñu nekk boobu ba léegi maanaam def jukki si linjilu almasi bi insa gannaaw bi nga xamante ni léegi ñu ngi toll si téere bi nga xam ne moom la ñu tuddee jëfi ndaw yi almasi bi maanaam mooy yëpp yi nga xam ne insa wala malayka yi wax nañ ko wala jaari ci xel mu sell mu wax ko taalibe yi ngir taalibe yi eggee ñu ko kon ci téere boobu la ñu nekk di jukki toll ci saar fukk ak juróom-ñett kon tey suñu jukki tey ji dafay wéy di wax rek ci tukki yi nga xam ne Paul mu ngi ko doon def ci di wër di tasaare xabaar bu baax bi ni ko yàlla ak xel mu sell mu doon digtalee mu ni kon bi loolu wéyee Paul bàyyi ko Aten dem Korent mu tase fa ak yawut wu tudd Akilas te juddoo diiwaanu Pont muy sooga jóge réewu Itali ak soxnaam Pirsil ndax buur ba Këlódd sant na yawut yépp ñu génn Rome noonu Paul seet si leen te gannaaw ñoo bokk liggéey maanaam di defar ay xayma mu dal fa ñoom ñuy liggéeyandoo bésub noflaay bu nekk nag muy diisoo ak ñi nekk ci jàngu ba di jéem a gëmloo ay yawut ak grek waaye bi Silas ak Timote jógee diiwaanu Maseduwaan àgg fa Paul jublu ci xamle kàddu gi te dëggal ci yawut yi maanaam Yeesu mooy almasi bi ko yawut ya gàntoo nag di ko xas mu yëlëb ay yéreem ne leen yéena sàkku seenu musiba set naa si léegi maa ngi dem si ñi dul yawut ci kaw loolu mu jóge fa dugg ci këru ku tudd Tisiyus Yustus di ku ragal yàlla te kër ga dend ak jàngu ba Kiripus nag njiitu jàngu ba gëm na borom bi ak waa këram yépp te waa Korent ñu bare dégg kàddu gi te gëm ko ñu sóob leen ci ndox naka noonu borom bi feeñu Paul ci guddi ne ko bul tiit dara waaye del wax te bañ a noppi ndaxte maa ngi ànd ak yow te kenn du la jàpp ba fitnaal la ndaxte am naa xeet wu bare ci dëkk bi noonu Paul des at ak genn-wàll ci seen biir di fa jàngale kàddug yàlla ci nguur Galiyon ci diiwaanu Akayi nag yawut ya likkoo ñu dal ci kaw Paul yóbbu ko ci atekaay ba ñu ne kii day xiir nit ñi ci màggal yàlla ci lu juyoo ak yoon wi bi Paul bëggee wax nag Galiyon ne yawut ya yéen yawut yi bu aajo woon ci jàdd yoon walla ñaawteef wu rëy kon li yoon mooy ma déglu leen waaye bu aajoo ci ay werante ci ay wax ak ay tur ak seen yoon loolu seen wàll la man duma ko àtte noonu mu dàq leen ca àttekaay ba ci kaw loolu nit ñépp jàpp Sosteen njiitu jàngu ba ñu di ko dóor ca kanam àttekaay ba waaye Galiyon faalewu leen bi loolu wéyee Paul desati fa fan yu bare gannaaw ga mu tàggatoo ak bokk ya dugg gaal jëm Siri ànd ak Pirsil ak Akilas bi mu jógeegul teerub Sersen ya mu wattulu boppam ndax am na lu mu dige woon ak yàlla noonu ñu teer ci Efes Paul bàyyi fa ñi mu àndaloon daldi dëggu sa jàngu ba di diisoo ak yawut ya ñu ñaan ko mu des fa lu gën a yàgg waaye
nanguwul. kon mu tàggatoo ak ñoom naan dinaa delsi ci yéen bu soobee yàlla. noonu mu dugg gaal jóge Efes teeri dëkku Sesaare. mu dem nuyu mbooloom ñi gëm ba noppi dem Ancos. bi mu fa desee ay jamono mu jóge fa di jaar dëkkoo dëkk ci diiwaanu Galasi ak Pirsil di dooleel xoli taalibe yépp. amoon na nag yawut wu tudd Apolos te juddoo Alexandrie mu dikk Efes. nit ku yeewu la woon te am xam-xam bu yaatu ci mbind mi. jàngoon na ci yoonu borom bi di ko farlu ci xelam muy xamle ak jàngale bu wóor ci mbirum Yeesu. waaye fekk xam-xamam yem ci ni Yaxya daan soobee ci ndox. noonu mu daldi wax ak fit wu dëgër sa jàngu ba. bi ko Pirsil ak Akilas déggee nag ñu woo ko fi ñoom gën koo leeral yoonu yàlla. Naka Apolos bëgg a dem ak ay bokk ya xiir ko ca mu bind taalibe ya ngir ñu teeru ko teeru bu rafet. noonu mu dikk fate jëriñ lool ñi gëm jaare ko ci yiwu yàlla. ndaxte mu nga yey yawut ya ca kanam ñépp di firi mbind yi ba wane ne Yeesu mooy almasi bi. mbokk yi xarit yi soppee yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci suñu ay émission suñu yaakaar suñu jukki bés tey ji mu ngi nii ñu mën ko gis niñ ko waxee woon téere jëfi ndaw ya ñu gis kéemaan yi nga xamante ni yàlla mu ngi wéy di ko def jaarle ko ci taalibe yi rawatina ci Pool. kon ñu gis fii ni nga xamante ni noonu la yàlla feeñoo Pool di wax ak moom di ko sas di ko yónni bërëboo bërëb ngir mu dem tasaare xibaar baax bi maanaam mu wax mucc gi yàlla wàcce jaare ci almasi bi Yeesu. kon ni ñu baaxoo di ko def mbokk yi suñu émission suñu yaakaar dañuy taxaw fii ci jukki bi waaye di leen wax ni seeni laaj mën ngeen ñu ko bind te bu ko defee wala ngeen wooñu wala ngeen yónnee ñu vocal fi suñu numéro bi ngeen di gis bu ko defee ñu gën a xóotal waxtaan wi tontu seeni laaj lépp lu jëm ci mbirum almasi bi. kon ñu ngi leen di jaajëfal lu baax a baax gannaaw bi ñu sante yàlla gërëm ko ñu ngi leen di jaajëfal lu baax a baax seen takkute ci seen farlu ci di ñu topp ci seeni nemmeeku ci seen woote ci seeni encouragement. di leen ñaanal yàlla jàmm yàlla sàmm leen yàlla sàmmuñu mu defal leen jàmm defal ñu jàmm te def jàmm it ci suñu réew mi di Sénégal. jërë ngeen jëf di daje ci benn émission suñu yaakaar.